positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew mi. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw na leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. mais dama wax ni. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. yow Yankaw barke alxuraan yaa ngi doog a am làmb li nga doon bëri yëpp li simple la yaa ngi door a am combat dóor bu la ko waxee dëgg la yaa ngi door a am combat waaw loolu moom dëgg door na fi mbër ba mu daw waaw mën na loolu lépp yëgal ma la damay la man jàmbaar laay bëreel man nangu naa ko jàmbaar rek xam naa ne jàmbaar la de moo tax mu bëree moom bu suur baa lu mu mën ci mën na def du ma ko jekkoo du ma ko moy boo ko jekkoo doo ko moy boo jekku bay moy boo jekku de Yankaw kaay nii waxtaan leen dëggal ñëwal wallaahi li mu bëgg laa koy defal da ngay juree damay taxaw dëgg sama maa daa ko bëree loolu waxatuñ ko Yankaw barke Seydina Muhammad yow ku daa ko bëree yal na ko yàlla may ndam loolu du ma ci werante loolu su ma yëf la Tijaan laa la waatal ku daa ko bëree xeex lañuy jooy rek waxuma ci waxu xeex lañuy jooy ma yow laa mu ci xeex lañuy jooy damay xeex ak yow waaw déglu rek ma yow may xeex ak yow Yankaw loolu dama ko barke leeru alxuraanu karim Seydina Muhammad soo xeex ak man sa bët yi nii moom Sénégal du ko mën a faj xam naa bu fekkee du ma xeex ak yow yàlla moom am na barke alxuraan boo xeexee dama lay dóor ba corbillard lay jël si bu la ambulance corbillard pare lépp laa muy juree nga xam damay juree yow ñi ma ñoo xeex ak keneen way bay xeex ak man doomu Bawol laa man dama yàgg gaar tombe man maa ngi dëkk si booru ndox mi fii nga ne ma doomu Bawol laa dama yàgg gaar tombe man si mbeex mi la mu dëkk dama bëgg nga xam loolu noonu bu baax si mbeex mi la dóoru bopp ay mbaj déggoo ma de damay juree ak yow man dama mbaj ma bopp ba leer Yankaw Junior yaa na xoyam jogoy na xaadaam bombay saaxraaye li ngay wax ni waxalu olof damay xeex ak yow Yankaw damay xeex ak yow boo refee jogay bay mi góor pire refum refa koor waaw yow xanaa leera booy leeree dara Serigne Saliou Mbacké damay xeex ak yow loo war ma yow maa daa ko bëre loolu ñëpp nañu xeex nga mën damay ñëw wala ta ay fus simi nangi ma abusata wala say loxo loo ko mën a daas daas ko isa ahastu ko la taxruj dama ne say loxo loo ko mën a déggoo arab wala may seega seetaari dama ne daas say loxo loo mën si sa tëj daas say loxo loo mën xeeru li nga bëgg si laa lay fekk si li nga bëgg si laa lay fekk si waaye anga dem na la cung cang wacang cang wayung mooy ay soom nga may cung cang wacang cang wayung dama ne la li mu bëgg loolu laa koy defal xeex
barke maam Cheikh Fall boo xeexee ak man barke alxuraan maanaam ay leget dañuy dégg leget non loolu da ngay wax nii rek pour neexal làmba ji. barke Seydina Mouhamed loo mën waaj damay xeex ak yow. Yankaw bàyyi Seydina Mouhamed fi nga jëm xam naa ko da ngay yooru billahi doo xeex. maa mën a fi may song. barke Serigne Touba may song dama koo xam du ma yor dama lay duma ba nga jébbal ma lamb ji yow. yow dama lay duma ba nga jébbal ma lamb ji. yow 1 mètre man dama lay duma ba nga jébbal ma lamb ji. man 2 mètres yow dama lay duma ba nga jébbal ma lamb ji. man bi ma yàlla dimbalee ma nekk am njool toll ni ma neex. doon 100 et quelques kilos góor mënuma duma si àdduna man Allah jàppalaay yow duma woo nit dama ne man yow sa benn arrêt nga yor benn arrêt droit nga yor xeeru yow mënoo duma lamb mën nañ maa seede xamoo nañuy duma lamb mën nañ maa seede dina leer duma naa ñu la man junni yoon dina leer xam nga yaa ngi wax bëre góoroo góor maa yaa ngi wax bëre yow mënoo benn góor xam nga yaa ngi wax waxu bëre koo ñaate ba ma koy jël champion d'Afrique la ay chef de l'État yu kenn xamul ñu naan daa mën a bëre biir yooyu waaw déglu rek bii gisaaka bi la déglu ma barke maam Cheikh Fall mu tëngee du waxuma bi mu dëgër bi la yow laay waxal góor pire la moom góor gisaaka yow laay waxal lu leer laa lay wax nga naan maay gisaaka fii boo fi taxawee naan góor mën naa yow ñu taxaw nga naan góor mooy da ngaa ñàkk xel xeeru bii yankaw la de yow di ma gis laa bëgg ci làmb man xam laa bëgg ci làmb góor gu ma ñemee taxaw dëggal boppam Yankaw yow góor boo ragalee ma xam ne kooku am na lu manqué si moom damay la te yow loolu ngay def kan la yow loolu ngay def da ngay taxaw dëggal sa bopp te li nga bëgg loolu laa lay defal mu Ibra Diouf kaay fii dara du fi fii jàmm rek a fi yow billahi xam nga xeer dugalal ma micro bi bii déedéet bii bu bureau bi Ibra Diouf kaay dindi ko jox ma waaw jëfam la de dama yara jeeti dama yara ma lekk la de barki Allah non bu ne prix ma coop la du yàgg sax wallahi dinaa taxaw dëggal sa bopp li ma def nii góor mu dégg kaay Ibra Diouf dugal ci nit dégg man man góor bi man maa koy dégg yow waaw waxal ci kaw acca bismillah jërëjëf mu ngi sant bu baax moo doon nag di wax asalaamaaleykum mbokk bi di nuyu journaliste yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp nga xam ne gis nga tey Modou Anta Mbéwane production tey gis nga fi mu génne ci diggante Xeeru Ngor 2 ak Yankaw Senior loolu nag dañ ko andi rek ndax structure bu ñu jiite ñu leen di nuyu bu baax di nuyu waa Mbéwane moo xam Mbéwane Caacaw la Mbéwane Guy Mbéwane Bafey ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mais nag di nuyu menacé yi nga xam ne tey ñoo waral combat bi taxaw bu ci mel ni suñu xarit Matar Ndiaye wax dëgg yàlla jàpp na ci bu baax Sowru Fall suma xarit Abdoulahat Ndiaye ñoom Jibi Ndiaye ba ci yow mi ñoom matu nga xam ne gis nga ne combat bi naqari woon naa taxawal depuis 1 mois ñu ngi ci di négocier waaye nag combat bu baax la moo tax combat bu mag la ndax combat moom saa bu nekkee combat bu baax rek dafay naqari taxawal moo tax gis nga ay coono yu métti lañ ci daj ba muy door a taxaw mais nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne taxaw na ndax wax dëgg yàlla moo doon te ñun làmb comme nii rek dañuy bëgg saa su ñëwee rek daal di innové ñu ngi nuyu itam ñëpp ñi nga xam ne suñuy partenaire lañu ñu jàppale suma xarit suma wëllëre Mbaye Diouf asalam moom itam jàpp na ci lool pour combat bi mën a taxaw di nuyu suma xarit Papa Ndiaye Guinée Bissau di nuyu waa Mbéwane ñëpp kañ nga bëgg combat bi Ibra waaw xam naa du yàgg dara nag même pas 3 mois incha allah ndax buñu fàtte léegi CNG par 3 mois lay joxe xam naa du yàgg dara après balaa décembre de sore nañ leen wax dàq ñuy bëri incha allah rabbi mais combat bi nan nga def ba taxaw parce que tamit waaw xam nga combat bi nag luy baax la de yow xam nga lépp ndax combat bi wax dëgg yàlla ñaari mbër yi bëggante wuñ donte nag négociation bi xawoon naa jël temps mais nag wax dëgg yàlla menacé yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax mbër yi itam kenn ku ci nekk wane ne bëgg nga combat bi ndax bu def fekkee kaada Yankaw la wax dëgg yàlla métti kaada Xeeru Ngor itam la même chose Xeeru itam def na ci ay sacrifice yu métti ndax wax dëgg yàlla ngir bëgg a bëri ak Yankaw ndax Yankaw ku na xam na ne làmb xam na ko bàyyee na ko xel kon bu ñu ko proposé wax dëgg yàlla war na koo mën a jël ndax dafa bokk ci la muy ñaari mbër yoo xam ne tey mën nañ ne combat bi depuis suñu kaleer combat bi yu lañ gën a fond ndax liñ ci énergie ci xaaj yoo xam nga nu mu toll te tey commencé guñu alhamdulilah rabbi ndax ñaari mbër yi taxaw fi yëpp kenn ku ci jox nga 50% ci sa làmb kon yaakaar naa ñun Mbéwane noonu la ñuy doxee bépp mbër bi ñuy taxaw rek dañ lay jox 50% nga dem ñu dem ñu mën laa livrer nga dem liggéey yi en tout cas daal di remercier ñaari mbër yi di remercier itam képp koo xam ne reporter nga nekk fi ndax li yombul ndax tey ñëw def présentation combat bi 2 heures bi la taxaw ngeen ñëw yéen ñëpp à masse nga xam ne moto bi suma jigéen la moom sonn na ci ay coono yu metti moom itam di nuyu ñëpp daal di jox ñëpp rendez-vous incha allah ci Mbéwane production ndax gis nga grand combat bi kilifa gu mag lañ koy tudd incha allah bientôt ñetti fan dinañ ko xam bu soobee yàlla ok xeer woote Ibra Diouf nag doo woote waat li nga woote doy waaw man sama papa docteur Niang rek laay woo docteur Niang nag yow kii nu mu tuddati Ibra docteur Niang dañoo bëgg mu jàppale xale bi parce que bu jógee Ngor Wakaam Yoof ñëpp a koy topp te xale la bu joxe cër docteur bëgg nañ nga jëndal ko 5 bloc parce que buy bëree si la muy bàyyi Ngor mooy ëpp la muy andi ci stade bi ngir manqué moyen
kon nag docteur waaw sama papa la wax dëgg ne yàlla li may jàppale par lamb sax ëpp na ay 5 boros sama lamb yëpp yàlla xam na ne su ma lamb buy avancé ginnaaw yàlla moom la maa ngi koy sant bu baax a baax di sant koo xamante ne sama ndijaay la Abdou Karim Ndiaye borom Black and White moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu écurie Ngor bi yëpp xamal di nuyu sama père Ibou Diop suñu coach di nuyu mbëri yëpp di ñaanal mbëri fa am combat bi yàlla na yàlla defal ndam xam nga di nuyuwaat di gërëmaat di ñaanal sama benn papa bu ñu naan Mamadou Diouf maa ngi koy ñaanal bu baax di ko sàkkuwaat ñaan ci moom mais di wax mention spéciale sama papa Matar Ndiaye wax dëgg ne yàlla lamb moo boole ak moom mais sama diggante moom daa dem ba dépassé lamb ndax nit koo xamante ne maanaam bu événement amee sax mu bàyyi njabootam jox la barke alxuraan su ma amul combat sax Matar Ndiaye day jël xaalisam événement di ma jox yal na yàlla fayal ma ko yal na yàlla jubale ñu lu ma nar a am ci lamb te ma ko bokk ak moom yal na bu ma ko am maa ngi nuyu ñëpp di jégaluwaat ñëpp ci kaddu yi incha allah mi ngi noonu gàttal nga ko nag Yankaw gàttal la kaddu gi après ngeen def photo de famille waaw di nuyuwaat ñëpp rek di nuyuwaat képp kuy bawol kulli bawol rek maa ngi lay siyaara di leen maa ko jox seen doom nag na ko baax di jiwoo képp kuy bawol di jiwoo sama mbokki Saloum man dama maa doomu dëkk bi njobaato bi maa leen di woo képp kuy deretu Saloum daw sa yaram rek maa lay woo ci làmb di woo waa NCB bi su ma limee ba jum NCB bi maa leen woo di nuyu suma sëriñ di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool gis naa ni may taxawoo di ko wax ba lay sax ñaan yegg si bu baax si Saliou Fall yaram mi ngi talal loxoy bu baax a baax nga defal ñu ñaan ndigal kala Fall mi ngi talal loxoy nga ñaan ñu bu baax a baax di nuyu yi nga xam ne su ma amee combat dañuy ñaan dama yëkkati xaalis di ma def te defal ma dara di leen woowaat ci làmb ji bu baax a baax du mel ni Satou Ba la grand marabu suma lépp Samba Ndour la grand marabu maa lay woo ci làmb ji di Fall yaram maa lay woo ci làmb ji bu baax sëñ Fallou Kalsal maa lay woo ci làmb ji bu baax Mouhamed Cissé borom Saloum maa lay woo ci làmb ji di la woo di woo waat Saloum yëpp nga wax leen ñu ñaan ci làmb ji di woo sëñ Fallou Mara di woo Ousmane Pël di woo bu baax a baax ci làmb ji dañ may ñaan li ma ñaagal waaw di leen woo bu baax a baax di woo nag ma fiyaa yokkal ma jaala bi jërëjëf ak ma fiyaa tout temps ak ma fiyaa café gi jaajëf di leen woo bu baax a baax di leen wax làmb ji nii heure bi jot na moo ko tëgg te grand combat la